2010 ba léegi nemmeekuñu benn yoon fii ci Sénégal jàngoroy poliomyélite moo ne day doomu jàngoro jaa ngi dox ci yenn réew yi nekk ci suufu diwaan ngir saxal ak dëgëral sunu taxawaay bokk ci réew yi nga xam ne dañoo mucc ci doomu jàngoroy poliomyélite jiy wër Sénégal dana amal ay bëccëg yoo xam ne dañuy ñàkk sunu tuut tànk yi amagul juróomi at ngir mën leen a may ñu am dund gu mucc ay jaar-jaaru bëccëg yooyu bi ci njëkk dañ ciy dolli vitamine A ak garabu saan bu ñu leen ñàkkee ci jàngoroy polio ba noppi xale yi daañu leen jox garabu saan dolli leen vitamine A ngir mën leen a aar ci bët yu lëndëm ak yeneeni jàngoro yu sew yi leen di dal ñaar fukki fan ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai ñetti bëccëg yoo xam ne dafa am solo ñu jagleel ko dundinu tuut tànk yi ci boobu diir dana am ay ndaw yoo xam ne ay volontaire la ñu tudd ñooy dem ci kër yi ci gox yi ci dëkk yi ci marché yi ci gare routière yi ci école yi ngir ñàkk joxe vitamine A ak garabu saan sunu tuut tànk yi ñàkk vitamine A ak garabu saan ñetti jëfangoog yu am doole ci dundinu tuut tànk yi